asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki taalibe yi da nga leen nuyu baax di leen seer bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax ci jataay bi xanaa rek di dolli ak cant ci tawféex yi sëñ Tuubaa jim nu defal sëriñ Abdou Samad nag boole maag sëriñ Mohamed Mbacké mi di doomam waaye mu wax ne ñii woote cant gi ak di woote bés bi ñooy njabootu boppam gi nga xam ne bu doon yebal sëñ Mohamed mii ñoom lay ànd ñoom sëñ Mohamed la ñuy àndal kon ñii woote bés bi sëñ Abdou Samad daa ñëw yebal sëñ Mohamed waaye mën nañoo teewal sëñ Abdou Samad fii ak feneen fu mu kon sëñ Mamor ak njabootu sëñ Ali Touré gi fi teg rawatina njabootu sëñ Dame Touré alaaji sëñ Nis Touré nekk ni toog sëriñ baa ngi leen di jaajëfal ci seeni taxawaay ak seen yitte ak seen pas-pas ak seenu bennoo ak seenu dox ci li nga xam te ne ni moom la seen waajur bëggoon ba faboon njaboot gi boole ko moom sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci loolu di leen ñaanal itam li nga xam ne yéene ngeen ko ci liggéey bii ngeen di liggéeyee lislaam saa borom may leen ci tawféex ak ndam ànd ko mucc ak barke di nuyu bu baax sëñ Mamor li nga def nii muy woote bés di ko wax wooteel sëriñ Touba ndax seex yi ñooy jëfi sëñ Touba Touba gii daa bokk ci may sëñ Touba yi nga xam ne moom rek la ko yàlla may doomi sëñ Touba yi amul dara lu mën a wóotu mbindum sëñ Touba mi amul dara lu ko mën a wóotu waaye defarug sëñ Touba gi ñuy tuddee seex doo ko gis feneen doo ko dégg feneen kon loolu jëfi sëñ Touba la jëfi sëñ Touba jooju nag ñii ko sëñ Touba jëf ci ñoom war nañuy fàttaliku bu wér di gën a jaayante bu wér kenn koo xam ne xool nga sa bopp dégg ñuy tudd sa maam te mu wóor la ne fa sa maam yeggoon ci sëñ Touba yow yeggoo fa war ngaa xoolaal sa bopp ndax sëñ Touba moom lam amoon di ko joxe ku tabe la koo xam ne du joxe mukk di ko laajaat kon koo xam ne mbir mi agsiwut ci yow xoolal sa bopp sa xam ne kenn kër gu ne la fa sëñ Touba wàcce woon ci mucc ak barke ak ndimmal ca def ko ci coobareel boppam ak bëgg a xett li bindeef yépp loola mi ngi ci kër yépp kon nañ sàmm ndono loolu ndono leen nag nañ koy bàyyee xel mooy ñun ci jëm bopp ku ci gis nit koo xam ne da nga ko war a fonk nga fonk ko xam ne sëñ Touba rëy na lool waaye nag nit ku ne lam toll la alalam di toll kon doomi seex ju ne wala sëtub seex bu ne na xam ne alali sëñ Touba la alali sëñ Touba daa war a sàmm boppam ci kenn du ko dégg wala nga di ko séen wala nga di ko fekk ci loo xam ne bu ko ci sëñ bi fekkoon wala maamam fekk ko fa mu am kersa kon nan góorgóorlu lu baax te gën a xam li nu jox li nu yor muy sëñ Touba nanu fonkante ci suñ biir te fonk njabootu sëñ Touba gi nga xam ne moom la nu sëñ Touba booleel te xam ne kat sëñ Touba ci boppam moo sàkkul boppam ci njabootam boppam gi saa borom yëkkati leen ba ilaa yawmil baas ndax moo wax wajhal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma istidaadi nasabi kooku bëgg na ku fonk lam am waaye nag nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadihatan abad kon loolu itam alali sëñ Touba jooju nga xam ne mooy nafsi wa diini summa ahli mooy nan xam ne nun ñii la kon nun ñooñu noo war a xam loolu yi le sëriñ Abdou Samad nag loolu la bëgg di ko wane saa su ne ànd nañ bis fii di julli jumaa ci jumaay sëñ Touba ji ba génn di ñibbi mu romb ab bunt bu ab ministre defar ba wéer ko mu ne Moussa de bunt bi xanaa am na solo lool ma ne ko waaw tabarkàlla bunt bi de am na solo lool de mu ne ma bunt bi de ku ko sikkaloo bunt bi ki ko defar nga sikkal daal di ma ne xamal ne man doomi mboole ba seeti sëñ Touba yi seex yi sëñ Touba yi
seen jëmm yi ak seen doom yi ak seen sët yi damay xool ci ñoom sëñ Tuubaa xam naa defaru sëñ Tuubaa lañ kon nag bu la yàlla baaxee nga bokk ci kër gi xalaat ba xam ne ak cant war na ci nun suñu diggante ak sëñ Tuubaa nga di ko woote di wane ne war ngaa sàkkal bis seexi sëñ Tuubaa yi di leen ci santale sëñ Tuubaa loolu ne yàlla na jëm kanam waaye yàlla na xam li nu sëñ Tuubaa defal yàlla bu mu nu xool suñu digganteeg moom ca nam jàppe woon kilifaam yàlla nu yàlla baaxe mu ci baaxam mu nga xam ne sëñ Tuubaa moo nu baaxee jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala jëmmi suñu borom moo nu baaxee sëñ Tuubaa ci baaxu boppam defal na ko muy sëñ Tuubaa yàlla nu saa borom yàlla defal nuy topp tey jëf kàddu yi nag kàddu yi sëriñ Abdou Samad la xam naa ni mu ko waxee woon dama xaw a galfan lool ci ay anam ba ne mënu ma ko ne jotalee noonu waaye daal ngeen xam ne sëñ baa ngi ànd ak yéen di leen wettali guddi di leen wettali bëccëg fas yéene ànd ak yéen ci saa yéen baatinan nee na mi ngi ñaan ca daraja sëñ Tuubaa kenn ku nekk ci baaxu sëñ Tuubaa yàlla na yàlla saa borom yéegal ba nga yegg fa sa maam yeggale woon sëñ Tuubaa te it mag ñi nañ sàmmee woon la ñuy leen sëñ Tuubaa jox yàlla baaxee nu ba kenn dara du yàqu fi nun wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf